jëful jëfinu président waxul waxinu président moom dafa jàpp boppam comme tey citoyen ordinaire la ndax nag dafa dund ak waa réew mi xam waa réew mi xam jafe-jafe waa réew mi xam li nga xam ne waa réew mi loolu la ñuy xeex di ko ñaxtu moo tax moom mu xam ne moom waa réew mi ko fi teg fuuyul bewul bewluwul yëgul succès yëgaluwul mbagg wàcce boppam ba ci suuf xamal leen ne man mi fi nekkoon démb di toogandoog yéen di yëgandoog yéen naqar di toogandoog yéen di waxtaan ak yéen sunu naqaru bopp ak sunu ñu bëggoon suñu réew ko man maa fi nekk ba tey moo tax mu wàcc sur le terrain deuxième édition bu nekk nag tey man bëgguma de yéen bëggu leen de président bëggul de sunu réew a bëgg te sunu réew bu bëggee ku bëgg day ñàkk balaa ñoo gëm ne nag sunu réew bëgg na bala dañuy taxaw sunu réew nañu sumi boobu politique bi teg ne nañu dindi li nga xamante moo nekk sunu diggante tiraillement bi du Sénégal ndax Sénégal nag le 2 avril bi la jëlee indépendance sax lay doon am indépendance dafa ñu naxee mbaay du yàggee nii seen diggante bi nag yàlla na ko yàlla gën a suude ñëpp a ubbi seeni bët de man ko wax ngeen ba seen waxu lii du gént réalité la Ousmane Sonko mooy premier ministre Bassirou Diomaye Faye président géntu leen de biddanti wu leen de réalité la Ousmane Sonko mooy premier ministre Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République du Sénégal boo leen foo gën nag ba tey ci ay gént ngeen nekk yéen nekk pouvoir bu fekkee da ngeen fa ay gént ngeen nekk yéen nekk pouvoir dem leen buntu pale ci la doom di neexee ndeyam man ko réew mi Diomaye ak Sonko de ñu ngay jub ñu ngay jubbanti waaye yéen ngeen ne am na ñu jaar ci suuf ñu ngi fay li ñu sàccoon ñu jaar ci suuf de ñu ngi fay li ñu sàccoon ñu koy fay de waaw ko jom rek na ko Diomaye rek ma ne ko jom rek kafruut ma ne ko jom rek kafruut yal na yàlla defal jàmm defal ko mboolum jullit ci li nga xamante mooy set setal bi yal na yàlla def jàmm defal ko mboolum jullit jërë ngeen jëf samay followers les vrais patriotes nag laa waxal merci beaucoup à vous merci beaucoup waaye yow Ndiaye Teranga am na ñoo xam ne jariñoo tontu de respect à vous man Ndiaye Teranga maa xam nga ne xale du amee ci man buzz man non kii astu bu Macky ak Amadou Ba astu bu Macky defal demande ma yëgale see dama ko doon arrêté mais defal demande parce que nga ne yow doo gor di koy jaam laa yor defal demande chéri ñu dégloo rek nag dama lay bàyyi nga wax defal demande ma chéri astu defal demande chéri maa ngi lay wër waaye gisuma la astu ma chéri defal demande ñu waxtaane ko asu nekkal jeg waay déedéet si di kaw jëluma la asu laa jël asu bu Macky Sall ak Amadou Ba doo yegg si sama live te nga mën a seetaan sama live asu amoo argument de doo yegg sama live te ngay commentaire nekk sama live du ci commentaire xanaa doo jeeg doo yegg sama live ñu waxtaane ko dañuy waxtaan rek dama sama xol daa fiix noonu ngaa yëg nag ma chérie aduna amul solo asu nag wuyu ma nag asu nag yow tamit nekkal lii tamit yónnee naa la invitation asu yéegal acceptel asu
ab ci jëlal sama invitation nag yow it opposition la pouvoir jëlal sama invitation maa nekk pouvoir yaa nekk opposition jëlal sama invitation ma chérie ñu waxtaanee ko doo jël asu dangaa bañ garaaw amul problème asu nanga woo jël sama invitation Marie-Louise man damaa jaaxle asu de rejeté na sama invitation yàlla baax na asu nga doo yëg sama live te ngay seetaan sama live asu mbaa xam nga ne boo yéegoon tey santal sa ndey de waaye Marie merci beaucoup Ansu damaa tal sa yaay nga ne ko yaay jërëjëf liggéey nga sama kër baay ku war a sant sa yaay nga yow sa yaay liggéey na sa kër baay de moo tax fay ko nga si subateel gii asu bu la yàlla jayoon du ma la bloqué yaa ngi nii gis nga asu bu la yàlla jayoon ba nga yëg du ma la saaga du ma la xas waaye di nga dégg daali démb dégg daali tey te di nga dégg daali masaaya asu man jéeg bu pare bii nga ne man ngay affronté laaj ma ku ma mosoon a affronté ku ne dem nga teer dinaa la nokk te sama loxo du la laal yéen réewu leen sax yéen waa kër Ibou Ndafa réewu leen sax xam nga ñi doon def yëpp arrêté nañ yow xam naa dama la doon mayaale visibilité pour nit ñi war laa xam ndax bu ma la yëgaloon tuuti nit ñi nañ fexe nañ abonné ci yow jéem a xam yaay kan man maa la bëggoon a dimbali asu man maa la doon dimbali am nga sens parce que yoon tamit danga am sens boo demal sa ndey de dama tàllaat ko say loxo nga ne ko yaay jërëjëf te yokk may ñaan sa ndey liggéey na sa kër baay de moo tax fajar capatati bi nga fay ko bu la yàlla jayoon ba nga yëg sama live bii billahi di nga rëccu la sa ndey juree woon maa la gën a yegg asuma li ma boole daa bari mën naa wax duma raf duma deltu ginnaaw te lu ma xës ba dugg su ma daanulee duma bàyyi boo yëgoon di nga dégg say baaxi ma Macky Sall mi ngeen di faral maanaam ay Macky Sall nii doo gor ak nii la ne Macky Sall yëgoon sax yi ngi dund mu ngi dund lu neex moo jéegam doomam barki Dembo Njaay lañ ko diplômé démb benn bu jigéen bi capaacoon bi la nekkal di dox moom ca tali ni ko ñu New York yi moom nekkatul présidence waaye bu wépp dee sax day feyeku man awma dara bu may tiddi dee man maa ne di geeral man te nag ma xamal leen dara boobu ba tey maa ngi avertir li ma gën a bañ sama àdduna mooy jàkkaarloog waa APR bugguma ko moom laa gën a bañ sama àdduna ñaanuma yàlla jàkkaarloog yéen bugguma ko parce que dama àndoon ak yéen démb mu neex loolu tey bu mettee damay gore mais bokkatuma APR maa ngi ci ñii patriote laa nekkal j'assume j'espère que du délit du crime aussi loi bi bañu ko am naa ko sañ-sañ je suis libre ou pas du embossement du contrat arrêté leen de a baax na ñu bëre may aftu nag di ma ñaan rek may noppi waaye bés bu yàlla defee ba ma taal rig rayin jaw fara may wax rek man xam naa sama bopp dama ëppal sama bii amul rido
ma xasee ba ne nii amatuma frein akay ma xasee ba ne ñii